abonné gul aboneel gaaw bësaale cloche notification bi ngeen mën di am lépp lu fi. wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa sahabati ajmain. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baal wàq te di leen ko baal di leen jéggul te di leen jéggal di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal di ñaanal yàlla suñu borom Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem yokk leeri njabootam gi jiitu gépp yàggal fi Alaaji Maam Cerno mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi tey jiite kër Serigne Cheikh Awa Balla yàlla na fi yàgg te yàgg koy jiite ak jëwriñam Seydina Atiix ak njabootu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké gépp ak taalibe yi mbokk yi ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax di santaat yàlla bu baax ci doyloo gi ngeen ñu doyloo ak sàkku gi ngeen sàkku ñu waxtaane ak yéen ci jënn jëmm joo xam ne moom la ñu bokk ñu war koo laabirante suñu biir xëy na wax gi ñu koy wax du suñu gudd xam-xam du suñu rafetu làmmiñ ñun rek waaye yéene gu ngeen ñu yéene ak njortu lu ngeen am ci ñun rek moo tax ngeen sàkku ko ci ñun kon yàlla na suñ borom defal dëgg tawféex ba li nu nësër a wax yàlla suñ borom suturaal ñu ci ba mu dëppoog nanu ko bëggee te mu jublu borom xel yu rafet yëpp yàlla mën na ko yomb na ko yàlla na ko suñu borom defal tey nag ngeen sàkku ñu waxtaanee jëmm ju baax jëmm ju laabiir jëmm ju teey jëmm ju gore jëmm ju doonoon ëpp jullit muy Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké almarhum radiyallahu taala anhu wa ridwanullahi alayhi Serigne Cheikh Awa Balla jëmm jooju nag boo ko dee waxtaan mel na ne alxuraan ngay waxtaane boo ko dee waxtaane mel na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay waxtaane boo ko dee waxtaane mel na ne Cheikhul Khadim ngay waxtaane boo ko dee waxtaane mel na ne Cheikh Ibrahima Faty way juróom ngay waxtaane ndax moom léppam génnut woon diine lislaam léppam itam génnut woon alxuraan génnut woon xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmm jooju nag di Serigne Cheikh Awa Balla mi ngi feeñ jamono 1900 ci dëkk bu ñuy wax Guy Nguura ci wetu Mbàkke Bawal tolloo ak fii héliport bi nekk tey ca Touba borom daaru way juróom wu góor mi ngi ko tuddee maam Cheikh Anta borom daaru salaam di rekki boppam way juróom wu jigéen tudd Soxna Awa Balla Diop bokk ci askanu Kokki kon moom dafa bokk ci askan yi mata roy askan yi mata tànn ci la bokk yàlla tànnal ko ñaari way jur yu sell yu màgg yu barkeel mu feeñ ci seen diggante feeñee ca feeñeen war rafet ba yàlla suñ borom defal ko tawféex ñu yar ko ba matee dal jàngal alxuraan borom daaru musi baayam yëkkati ko teg ko ci loxob sëñ Muudu Moustapha mi tawab Seexul Xaddiim ngir mu def ci moom alxuraan sëñ Muudu Moustapha moo ko dalal jàngal alxuraan bi mu ko dalalee jàngal alxuraan di ko jàngal ba sëriñ bi ñibbisi ci tukkib géej gi ba dem ci yéen Jolof ca la woolu sëñ Muudu Moustapha sëriñ Fallu sëriñ moo Roqoy Busu sëriñ Masamba Mbacké ci la sëñ Muudu Moustapha woo sëñ Ahmadou Maxtaar mi nga xam ne doomi ndey borom daaru Moxti la woon ne ko damaa bëggoon seex mii nga mottalil ma alliweem ji te na rafet ndax baayam daam ci man yaakaar ba jox ma ko ni sama baay sëriñ Tuubaa amee woon yaakaar ci moom ba joxoon ñu ko mag sëriñ Fallu kon na nga ma mottalil alliweem ji sëñ Ahmadou Maxtaar jël Serigne Cheikh Awa Balla di mottali alxuraanam ba alxuraan yi Serigne Cheikh Awa Balla bënn rafet lool sell lool màgg lool ba fu doomi soxna di àgg ci rafetuk alxuraan Serigne Cheikh Awa Balla yeggoon na ko bi mu bindee ay kaamil ba jébbal ko baayam mu jébbal ko Serigne Touba ci la ko baayam daal di doog a jël di ko jàngal xam-xam wax nañu ne moom ak Cheikh Mouhamadoul Habib li ëpp seen njàngum xam-xam borom daaru moo leen ko jàngal seen baay ba mu fa jàngee ba géeju ba xam leen war a xam lépp ci la doog a laxasaat génn ci réew yi di fa dolliwaat xam-xamam dem na fi fu ne mel ne Ndar ndax booba naar yi dañ daa jógee Murtani daañ ñëw ba foofee ci Ndar ñu daa fa bokk di daje ñoom borom xam-xam yëpp mu nekkaat foofa di fa ballulu ba ginnaaw bi baayam borom daaru demee njaareem siyaare ku baax ñuy waxtaane am njàngam ak rafetul jikkoom ak manuk alxuraanam akub yaram Serigne Touba bég ci lool daa di ne borom daaru nan ma ko wool borom daaru yónnee ñu woolu Serigne Cheikh Awa Balla Serigne Cheikh Awa Balla ñëw fekk Serigne Touba njaareem
sëriñ bi téyel ko foofu boppam di ko natt na ko ci fànni xam-xam yëpp natt ko ci fànni jikko yëpp natt ko ci fànni ragal yàlla yëpp ba jikkoom doy ko foofee ca njaareem sëñ Tuubaa defal na ko fa loolu foofee ca njaareem itam wax nañu ne fa la ko sëriñ Tuubaa tërbiyaale boppam doon ko fa tarxiyaal boppam di ko fa tasfiyaal boppam ba natt jikkoom ba mat ci jikkoy góor yàlla yi gën a kawe yëpp mu soog koo gërëm foofee itam wax nañu ne defal na ko fa lu doonoon xeeti teraanga lu ne ak xar baax wax nañ ne egg na sax ci mu tàllal ay loxoom sëriñ Tuubaa yëkkati ab këli tiimale ci jëlug satala defal ko muy raxas daat cee teg ne nit bu ko yàlla suñ borom teralee da nga koy teral ndax nga am teraanga te sëriñ Cheikh Awa Balla yàlla da koo teral te teral ku yàlla teral day tax a am teraanga Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wax na loolu sëriñ Cheikh Awa Balla foofee itam ci njaareem wax nañu ne yónni na ko satal ak boppam mu tim maxruus booba satale gi nuy lool caw tàngoor sëriñ bi yëkkati satale gi bi mu ko joxee sëriñ Touba sëriñ bi yëg na ne satale gi am na tàngoor ba mu wóor ko ne xam naa ne dana lakk sëriñ Cheikh Awa Balla mu ne gees sëriñ bi ne ko satale gi nuru na ne lu la lakk sëriñ Cheikh Awa Balla daan ne teqat ay rangoñ di sottee xéewal sëriñ bi ne ko Cheikh xam naa bëgg gi nga ma bëgg ak yëg gi nga ma yëg moo tax lim lay lakk lépp sa kersa nëbbu na la ba nangu woo wax mi ngi lakk waaye loola doon sa wàll sa war a yaa ngi la topp ba fee ci njaareem itam sëriñ bi duy na ko ba mu fees del ba nga xam ne si ne weesu na fu muy yàqoo mu soog ko yeewi jël ab leetar jox ko ne ko boo demee jox ko sa baay borom daarul Muxti sëriñ Cheikh Awa Balla jël leetar ba ñëw jox ko borom daaru teppi leetar ba jàng ko bi mu jógee foofu ñëw daarul Muxti jox baayam borom daaru leetar bi borom daaru teppi leetar bi gis ne sëñ Touba daf koo wax ne ko na nga dem Mbàkke Kajoor boo demee nga dëkk ak Mouhamad Lamine Baara moomee te ngeen dëkkee ne seen ñaari way juree dëkke woon muy maag Cerno Ibra Faati na ngeen fa sàmm diine lislaam te ñoŋal ko fa te rafetal ko fa te ngeen ñoddi nit ñi ci diine yar leen ci te yar leen ci ngor ak jom te ngeen yar leen ci ak liggéey ak jaamu yàlla sëriñ Cheikh Awa Balla noonee la laxase daal di dem Mbàkke Kajoor bi mu jotee ndigal loolu ci sëñ Touba mu jaarale ko ci bàyyam borom daaru bi sëriñ bi demee Mbàkke Kajoor mi ngi dëkkoon fi nga xam ne si ne foofu la borom daaru dëkkoon bi mu nekkee Mbàkke Kajoor mu dëkk fa diir bu yàgg ba li ëpp ci ak njabootam foofee leen feeñ jamono wax nañu ne am nañ ñoo xam ne fa leen feeñoon dañoo teel a làqu ku demee ne sëriñ Muhiddin Mbàkke moo doonoon mag ci alaaji Maam Cerno mi doon xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla ak ku demee ne soxna Tairatu moom it doonoon taawu soxna Joor mi way juru alaaji Maam Cerno ñoo ñëpp fa leen feeñ ak ñeneen yàlla suñu borom defal ko fa mu nekk fa ab diir bu yàgg lépp ànd ko ak Serigne Baara nekkee fa nekkin wu rafet ba Serigne Baara daana wax ne bu ma kenn dabati soxla li fekk Serigne Cheikh Awa Balla ngi fi Serigne Baara doy la woon ko ci léppam mu doonoon xaritam boo xam ne wax nañ ne sax ginnaaw bi mu nelawee la ci Serigne Bassirou doo ko jot waaye bi Serigne Baara dund Serigne Bassirou mënut woon a jot sax Serigne Cheikh Awa Balla ndax xaritoo gum xaritoo woon ak moom wax nañ ne itam Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom tudde na ko fa ak njaboot gi ki mu ko njëkk a tuddee wax nañu ne moo Serigne Mouhamadou Cheikh Moustahine Mbacké ñoo bokk wenn way jur yàlla suñ borom dogal mu làqu soxna Mati Lay amaat gan mu tudde ko muy Serigne Cheikh Mati Lay mii doonoon xalifa Cheikh Amadou Bamba Khadimul Moustapha yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ak njëggalam ca barzaq dooli ko ay xéewal yokk ay leeram ñu di ko wax Cheikh Sidil Muxtaar mu yëkkati ko jox ko Serigne Cheikh Awa Balla mu yaral ko boppam noonu la nekkee woon ak Serigne Baara ca Mbàkke Kajoor diir boobu itam yëpp gannaaw bi itam la doog a jotaan ndigal ci baayam daal di sañ ci Daarul Manaan te bi mu jotee ndigal itam wax nañu ne bi mu ñëwee fekk borom daaru di ko wax daa fekk borom daaru soonu waaye daa jóg di juf ndax da ne ko man de damaa bëggoon fu ma liggéeyee bëggoon fu ma mën a jaamoo yàlla fu gën a yaatu borom daaru daal di jóg daal ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko góorgóorlu day mooy tax a doon góorgóorlu de dana yokk jëmi nit demal ba tolloog foofee daan Mbàkke Kajoor 2 kilomètres foofee tolloog Daxaar googee ñu daa ma fa toggal tam toll ak daal di sëñ Abdu Mbàkke nga samp fa say néeg te def ko muy sa daara
te nga tudde ko daarul manaan ga ci sama te nga tudde ko sama daaru manaan ga ca Touba loolu moo andi tur daarul manaan gi. diiru mu sañ ci daaru manaan 1933 li fi Sëriñ Baara di dund lépp Mbàkke Kajoor la daan julli cee mook sëñ Amar Fall Mbàkke ñoo fa daa bokk daje ñi ngi daa jullee tey fii kër Cheikh Sidil Mokhtar gi nekk ñoom foofu lañ daa jullee ndax bu leen fàtte ne Mbàkke Kajoor Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Sëriñ Fallu soxna yi ñu njëkk a denc ci suñuy nopp foofee leen ko dencee borom daaru moo leen ko dencal muy soxna Fatma foofee leen ko dencee kon nag loolu mooy tawféex waaw loolu mooy ngëneel loolu mooy xar baax bi sëriñ bi sañcee daarul mën naan nag foofee la daa julli jee it daana defit ku faatu mu yóbbu la foofee Mbàkke Kajoor denc la fa ba denc na fa magi taalibe yu bari gannaaw bi mu sañcee dëkk bi nag ba sëñ Baara jóge fi nag ci lay doog a xam ne moom xajul ci ginnaaw kenn ndax ku mas a topp sa ginnaaw dala daa war maa ngi sëriñ Touba ak jikko ju rafet ji mu amee woon waaye ku ne xam na ne moom xajul ci gannaaw kenn ci la doog a sañc ay armel 1963 jàpp 1963 njëkk faa denc Serigne Ndiaga Diop Mané woy juru sëñ Touba Ndumbe ci Daaru Salaam sanc denc fa ay magi taalibe yu bëree bëri daan jullil boppam itam ci Daaru Marnaan def na ko ay ati at doog fee bàyyi ko kon foofu la ñuy yamandi rek ci waxtaan wi xam naa lépp du mën a xaj ci wenn waar moo tax ñu fas yéene koo def ay dogot rek man koo jukki ay jukki yoo xam ne danañ ko mën di gën a teewlu bu baax a baax a baax ndax des na dëkk bi nga xam ne moom la sanc muy Daarul Manaan des na dëkk yim sanc gannaaw Daarul Manaan des na bim fi bàyyi ko des na niti diine yi nga xam ne ñoom la àndaloon bokk ak ñoom lislaam bokk ak ñoom ak taalibe ak ñi nga xam ne sax bokkul woon ak ñoom ab tarixa li amoon seen diggante ak ñoom ak relation ak rafetal te loolu lépp du xaj ci wenn waar kon ñu fas yéene yamani noonu ci bunt bu njëkk bi ñaan yàlla suñ borom fayal ñu ko lum mas a fay nit ku baax ñaan yàlla suñ borom taxawul nu ko lum mas a taxaw nit ku mas a jëf lu rafet ñaan yàlla Alaaji Maam Cerno mi fi nekk ab taawam tey suñ borom yàggal ko fi lool ba mu doon kéemtaanu suñ borom ak njabootu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke gépp